maa leen di fay bu baax. waaw mais ci loo nekk. maa ngi nii ñëw football si. ay da nga raar foo réer. waaye ne ci dëkk bi rek ñu ngi koy lijjanti de. di ko lijjanti. waaw waaw. gisatuñ ne ci série. single yi raar na. waaw lu waral lool. bon dama nekk sama benn business boo xam ne moom laa nekk di mettre en place sama entreprise boo xamante moom laa ci laa doon liggéey donc moo taxoon mu xawoon raar tuuti mais très bientôt gars yi nañu amay nouvelle ci li ma doon nekk di sumb bien sûr ak yeneen i projets yoo xamante ne si ñu koy waajal. tey ñu dajeeg yow Sénégal Japon ci Ligue des Stars bi nga xam ne PNJ ñoo ko initié. ren di nekk 2e édition bi nga ñëw bokk ci team rappeur. waaw ma ñëw bokk ci team rappeur bon ñun c'est une équipe boo xamante ne si on joue chaque semaine. chaque semaine dañuy football. donc tey jii nii ñu ñëwoon ci tournoi bi parce que dañu ñu woo nañu dañu bëggoon ñu participer ci. et mu nekk un plaisir parce que retrouvailles la bon man je vois aussi ici samay xaritu acteurs maa ngi fi gis ay animateurs des potes footballeurs tout ça donc c'est cool quoi retrouvailles la et c'est bien tu vois donc tey suñu équipe moo war a football ak équipe bu Bastion xaw ma ndax dañoo daw wala dawuñu en tout cas ñu ngi xool bu fekkee ñu ngi fi ñu dóor leen après dem ñibbi quoi. recul bi nga reculé ci musique bi lan moo ko waral. comme je t'ai dit dama nekk amoon yeneen projet yoo xamante ni si dama ci bëggoon concentré wu. mu laajoon temps donc ma reculer dem parce que bon affaire xam nga booy entreprendre di ubbi sa entreprise ak yu mel noonu dafa laaj nga jël sa temps di def ci li ci war tu vois et c'est ce qu'on a fait on a pris le temps la musique mu ngi fi ba tey musique du sport quoi du loo xamante ni si ay dañ la ne boo fubalee ba benn at bi da ngay bàyyi wala yu mel noonu ñun xam nga on est jeune on sait ce qu'on fait am nañ les moyens qu'il faut pour def li ñu war a def ci musique bi mais à un moment donné il faut nga créer leneen loo xamante ni si di nga mën a contribuer ci sa développement wu dëkk ak yooyu noonu yëpp quoi donc on a pensé à ça et ñu ngi ciy liggéey. mais gars yi nee nañ game bi moo tax et moo reculé. waaw loolu gars waxu gars yi la dama leen koy may mais man ba may yëngal dëgg ba siiw yombul. waaw. siiw dafa yomb jamono ji. mais bi ñoom ngaa ko ñëwee que waa ñi nga xam. wala dégg dama lay waxaat ne la dama lay waxaat ne la. bi may ñun ba ñuy yëngal. siiw yombul. mais ñoom ba tey wala déggoo ma la wax bàyyil loolu man je te dis un truc amatuma lu may prouver du ma fi taxaw naan ay non nii naa ne ay talent du Edmo mooy taxaw ngeen di lam-laame ay ndax dafa mën a way wala dafa jantal wala non Edmo dafa am arme toutes les armes qu'il faut pour def li muy def mu comprendre que ni egg na ci niveau maturité mu dem ubbi entreprise am commencé di liggéey pour dëkkam donc loolu beneen niveau la donc man xëccoo ma ay game ak yu demee noonu jël leen game bi man maa ngi ci beneen game. mais jamono ji nag Akhlou Brick na da ko. it's fine Akhlou Brick ñu ngi def lu nice Ngaaka ngi def lu nice ñoom samay gaañ lañ you know et dama leen di ñaanal ñuy gën a def lu nice ñu dem ba àdduna bi yëpp di leen kii et pourquoi pas dans l'avenir ma produire leen sax. yàlla rek moo xam. yow loolu nga gëm quoi. of course man loolu laa gëm. supérieur. man du question de supérieur. dama am beneen vision j'ai aussi une vision aujourd'hui de xëcc ñi ci suuf. quand je parle de production c'est plus pour ñi nga xamante ne si amuñu les moyens ba pare gën nañ ñoo ay ñun ñëpp parce que bëri na fi des jeunes yoo xamante ne si ils sont plus forts que nous tous mais ils n'ont pas les moyens de génn comme ñun ba ñu nekkee ay boy amuñu woon les moyens mais on s'est débrouillé mais si on voit aujourd'hui qu'on peut donner benn coup de pouce à la nouvelle génération on va le faire. C'est important. Et c'est ça au fait mais man par rapport ak toute cette génération Akhlou Brick Dip Doundou Guiss ñoom ñëpp man chapeau à eux ils ont fait le travail et la nouvelle génération léegi mooy ñëw eggali liggéey bi. macha allah that's it. merci beaucoup Edmo. merci mais jamono ji looy waajal fan si yaa ngi lay. non léegi rek incha allah pour le moment comme je vous ai dit maa ngi ci suuf di job ci yeneen affaire mais su ma ñëwaatee di ngeen xam ne Edmo ñëwaat. ñëwaat nga ak doole. that's it. merci beaucoup. am leen jàmm. ayca ñu dem. a baax. mais ci loo nekk. waaw ñu ngi ci kawam nii rek ci koor gi. mais noo dundee tournoi bi ren di nekk 2e édition PNJ initié ko muy Ligue des Stars. waaw bi moom dañoo ñëw bi moom dama ñëw ànd ak acteurs yi. franchement ñu def benn bloc. et comme gars yi lu ñuy wax rek l'union fait la force. donc tey mën naa ne on a les acteurs du Sénégal ci sama équipe. donc dañuy ñëw nag pour wane ne nag nekkul ne jouer film kese la ñu mën nañ football bu baax a baax. mais ñan ngeen di dajal tey. waaw tey équipe bu Jaba waaw xam nga équipe bu Jaba la ñuy tasanteel moom day ñëw indi sentiment mbëggeel ñu bëgg ko wan ne ñun doxuñ dara ci sentiment. mais yéen a yem de ndax parfois acteurs yi fifita dañuy polyvalence. parfois ñu génn ci mbëggeel parfois ñu génn fa dëgër mais est-ce que ñaari mbëggeel buñ dajee dina neex. loolu pour ma ci tontu. waaw xam nga ñaari mbëggeel ñun ñu defaa ñu mbëggeel mais defaa ñu drame tamit waaw defaa ñu action mais tey film action lañ fi football tey waaw. loo may jox est-ce que lu mu ñuy jox fifita. non 2-0 la match bi
en fait bëgguñu doolagum lu bëri quoi 2-0 rek. dañuy def mais Nabou moom dafa nekk. acteur u Sénégal yëpp. ñoo ngi fii ci équipe am. donc choix yi ñëpp xam nañu acteurs yi dañoo bari macha allah. donc choix bi yow nan nga ko organiser de telle sorte que nga am sa équipe normale. voilà bon en fait c'est que choix bi c'est facile parce que dañu am benn groupe déjà tout acteur social donc groupe bi y a tous les acteurs et c'est ouvert à tous les acteurs du Sénégal quoi donc du coup fa la ñu dugal mais xam nga tamit nag joueurs yi xamante nañ suñu biir cuune yi dañuy toog xaar ñu mun football sama genre fan la mënee. man ak central la. mais est-ce que wóor nga sa bopp physiquement. waaw non mais caméra yaa ngi. ñu bëri dañ lay xeebaa dañ naan Omar dafa tuuti. caméra yaa ngi. comme Sadio Mané bu nekkee ci terrain xam nga di ko gars yi di sëkkatooyee. c'est que am na benn vidéo boo xamante ne foo ma wan leen ko bi may taakale El Hadj Diouf. waaw man xoolal. 2002 ah. wa El Hadj Diouf champion d'Europe. double ballon d'or. taakale naa ko taakale bu rëy ci kanamu Valérie ba Valérie daa yuux donc gars yi fii nii ci biir terrain bi laa bëgg gars yi gis ma caméra yi na tàkk ngeen filmer lu leer nañ. mais Nabou. waaw gars yi nee nañ Pod dafa dem ba Casamance dem ba gaañ. xoo yi gisoo bi muy wàcc yow gisoo bi muy wàcc. waaw baax na mais biteel dama ànd ak ay bagages. ñëw ma man kese non tournoi bi dañ ko préparé dañ ko bëgg gagner nag. sérieusement waaw dañ ko bëgg gagner quoi waaw. kafuñu si waaw. ba final quoi. ba final non dañ koy gagner incha allah. d'accord ci biir loolu Fifita acteurs yeeg fans yi ñëpp a ngi naan Pod dañ ko gëj a gis ci kanamu caméra yi bien vrai que ñu ngi koy gis à travers ses productions à travers ses écrits mais en tant que acteur gëj nañ ko gis loolu lu waral loolu. waaw c'est parce que xam nga soo nekkee derrière en même temps ngay bind c'est très compliqué tey jii nii ngay jouer maanaam actuellement bon xam nga pare naa bind Virginie immédiatement j'ai enchaîné ak Arimer Thiaba en même temps tamit ak 4 Fantastiques yi et alors que 4 Fantastiques on tourne à Somone donc doo mën en même temps ñu lay woo tournage Dakar nga bëgg a nekk foofu noonu di bind donc là actuellement dama concentré wu ci écriture bi derrière mais incha allah xam nga man moom acteur la mais tey Pod et Marichou tey su waree ñëwaat incha allah gars yi dinañ ma gis ci biir. ani moom it raar na. waaw Momo temps yi dafa voyagé nag. dafa voyagé mais xam naa très bientôt moom dina ñëw. mais gars yi ñu ngi naan dafa amoo problème ak waa Marodi loolu tax kenn gisatu ko ci derrière kenn gisatu ko devant les caméras. non Momo nekkul Sénégal instant yi nii. d'accord loolu rek moo tax mais sinon y a pas de souci on travaille toujours ensemble ah. d'accord Nabou ci même lancé bi da ngay gis ñoo xamante ni. dañ leen daan gis ci Pod et Marichou wala ñu leen daan gis ci maîtresse d'un homme marié wala yeneen série mais donc dañ leen di gis ñu dem seen production bopp génn carrément Marodi est-ce que yéen yow mi nga xamante ni déjà yow la ñuy gis et que yow yaay un élément boo xamante ni da ngay rassembler les gens est-ce que yaa ngi dox ay tànk pour jëlaat yi nga xamante ni ñoom la ñu namoon ci série yi ñu daan gis. c'est ça. waaw bon en fait man gëwuma ni sax génn dafa am en fait il se trouve que tey jii nii c'est ouvert acteurs yi mën nañ acteurs yi sérieusement mën nañ jouer si ñun comme mën nañ jouer dans toutes les maisons de prod parce que tey amul benn maison de prod bu mën a employer tous les acteurs ne leen dama leen di bloquer donc c'est ouvert à tout le monde tey su ñu demee ba mu am yenn acteurs yoo xam te ne ñu ngi créer ay maisons de prod donc c'est bien dañu si encourager et je pense que loolu sax moo gën a le fait de telle sorte que tey parce que industrie bi dafa yaatu ku ci nekk am nga ci sa place loolu yàqul dara mais tey amul ci kenn koo xam te ne da nga naan dama génn Marodi wala dara c'est comme tey jii nii du comme ay contrat bu ngay signé ay club dama nekk fii exclusivité amul benn exclusivité fii c'est ouvert ñoom ñëpp waaye. daawuñu daan toog 6 mois wala 1 an déggoo nit génn ne Marodi daf ma plagiat lan moo tax ñu toog temps bu yàgg boo xamante ni déggatuñ coow loolu. te ñoom Marodi dafa méngoog coow. non c'est que xam nga non c'est que des fois gars xam nga suñu bëggee dafa am buzz. da nga naan non xaaral ñi dañ ma plagiat loolu la rek mais bon. quand même duñu nekk fii nii ñun di rey suñu bopp di sonal suñu bopp ba pare pour liggéey di plagier liggéey boo xamante ne yow xamuñu foo ko xalaatee xamuñu ndax li nga bind taxaw na tu vois donc ñun dañu am ay équipe de scénaristes yoo xamante ne ils sont là juste pour ça loolu rek mooy seen liggéey dañ leen employé juste pour ñuy xalaat di bind quoi. mais Fifita yéeg nga ne mooy xorom ci cin lu ne mu ngi ci réseaux sociaux yi buzz bi da koo gàdd ak doole heure bu génnee wax mu jur buzz heure bu génnee wax mu jur polémique Pod c'est quoi ton problème. non man. le problème bi. non man am benn problème non mais en fait des fois du ma ko sax chercher mais peut-être xam nga rek des fois mën nga wax peut-être ak sama langage facile un peu. des fois da ngay toucher yenn yoo xamante ne bon ça qui est polémique mais bon man pour man y a rien de méchant du ma wax jamais quelque chose pour créer polémique quoi bon peut-être ça peut faire parler mais bon pas du ma ko def exprès quoi. Krépin Diatta ak famille ñu ngi koy yor Fifita fa laay tëjee. sama jour la kii. Krépin ak famille ñu ngi koy yor fa laay tëjee. c'est mon jour. Non mais c'est bien, c'est bien. Actuellement, il revient en force, ça c'est bien quoi.
éléments perturbateurs. Les éléments perturbateurs Matar kaay. waaw ñëw leen. non les éléments perturbateurs la Matar kaay leen. non kon la jàll. Le monde entier qui nous regarde, c'est un match de Ligue des Champions. De foot. Ouais, c'est depuis mon naissance, mais je l'avais caché parce que c'était un talent caché. Vu que je ne pouvais pas dévoiler tous mes talents en même temps, j'ai décidé de dévoiler le talent comédien tout en restant concentré sur mon talent football, mais je l'avais caché. En tant que joueur professionnel, je n'ai pas le droit de parler à des journalistes qui me posent des questions en Wolof. S'il vous plaît, posez-les en français. D'accord, donc Ouais, depuis mon enfance, je jouais le foot, mais je l'avais cassé parce que j'avais une blessure mais qui n'était pas du tout grave à ce point. Mais s'il vous plaît, soyez sérieux ou bien... Non, mais c'est bon, allez-y. Hein? Allez-y, c'est bon. Alors, je vous ai dit que j'avais un talent de foot depuis mon enfance. Oui, mais nous, on vous écoute quand même, allez-y. Parce que chaque chose a son temps. Hein? Vous le savez mieux que moi. Le football maintenant, il a changé. J'ai décidé d'attendre le moment opportun pour pouvoir exploiter mon talent devant tous les quelqu'un. Donc aujourd'hui, qu'est-ce qu'on peut attendre venant de toi? Comme d'habitude, en marqué de but, vu que je suis un attaquant de pointe de métier, la fois passée, on était éliminé malheureusement. J'avais des contraintes avec l'entraîneur. Il avait décidé de me mettre sur le banc. Mais il avait regretté, hein, ça lui a coûté très cher. Mais l'équipe de Djeba est très grande. Non, c'est une équipe de minables, vraiment. C'est une équipe de minables, il ne connaît rien en foot. Aujourd'hui, on va leur apprendre comment pratiquer le sport du football. D'accord. Donc pour le moment, tu nous promets combien de buts? Pour le moment, s'il reste stage, je vous promets 2 buts. Mais s'ils sont très indisciplinés, je vais leur mettre 5. D'accord, mais ta relation avec Diarra, c'est une polémique actuellement. Désolé, on est ici pour le football, mais pas pour l'amour et pour les séries. Mais pourquoi pas, tu parles pas de l'amour? L'amour fait tout, hein? L'amour, je vous l'avais dit. Dans la vie, tout est amour. Je vous l'avais dit depuis l'année passée, dans la vie, tout le monde est amoureux. Il y en a ceux qui aiment leur maman, il y en a ceux qui aiment les moutons. Et toi, tu aimes qui? C'est ma maman pour l'instant. Seulement. C'est sûr. Je suis seulement ma mère. Merci beaucoup. Actuellement, il y a un projet qui est fancy parce que gis nañu saison Virginie 3e bi jeex na gis nañu arrêt mère Thiaba démarré na à part arrêt mère Thiaba lan la ñu mën a xaar. allez-y lan la ñu mën a xaar à part arrêt mère Thiaba lan la ñu mën a xaar venant de toi. waaw am na affaire yu bëri yu mën a xaar ci tos ci 2023 bi wax dëgg fa yàlla vu que arrêt mère Thiaba bi moom c'était pour koor gi yaakaar naa jeex na Virginie aussi saison 3 jeex na ñu ngi xaar saison 4 bi tamit mu ngi ñëw tamit en force. sa intégration bi TFM aussi. waaw TFM tamit émission yaa ngi foofu noonu ñu ngi def ay émission yu am solo foofu lu ci mel ni seetu bi Weekend Star li xew ci biir internet bi maa ngi nuyu sama collègue yëpp ku ci mel ni Mairie Bay moom tamit ñu ngi fa li def liggéey bu am solo mais am na des choses yoo xamante ni c'est personnel pour yoo xamante ni pour tos la dañ ko xaar léegi sur ma chaîne YouTube am na luy bees tàq lu ñu fay waajal dem sama programme personnel defoon naa fi tamit Sénégal show 2021 LG Mbao nañu xaar ci 2023 bi aussi incha allahu rabbi ñu defaat ko ci yeneen anam yu gën a am solo. Fatima allez-y. saison 3 ah mais loolu quoi nañ bàyyi ba saison 4 bi ñëw rek affaire yu déroulé quoi. surprise suspense ngay may quoi. nañ bàyyi suspense bi rek. d'accord mbëggeel moom yëpp dëmb la. ayca ñu ngi leen di woo ci terrain bi dañ lay bàyyi nga dem ndànk. ok à tout à l'heure kon. ok allez tout à l'heure. merci. Modou Kharagne nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di fay sama mbokku journaliste yi di leen kontaane di leen wax d'abord ñu ngi leen di baalu ak ci weeru koor bi di leen baal ak ñu wax yàlla nañu yàlla boole baal ñu teewee at yu bëree bëri yàlla nanguñu suñu koor ak suñu jaamu yàlla te jégal ñu suñuy bakkaar di leen fay bu baax a baax. d'accord noo gisee tournoi Ligue des Stars 2e saison ren na ñu daal di ci boole mbër yi parce que daaw gisoon nañu équipe yëpp ba mu des lutteurs yi PNJ innové waat ci ne ren fokk mbër yi daal di ñëw nga ñëw fas yéene jàmmarloo rek Faramareen bi di Wally Ballago Seck. waaw d'abord dañuy rafetlu initiative bi comme ni nga wax rek daaw amoon na mais man sax boobu fekk ma fi woon mu initiative bu rafet xam nga dina tax xam nga tey gars yi gën a xamante xam nga gën a duggante daal boo tax na initiative bu rafet la leen ñaanal yàlla def ci succès bu baax te muy am chaque année incha allahu taala. acca yéen mbëri yi ñu gën leen xam ci làmb suuf rek ngeen xam fu mu toll nii ci digg géew rek ngeen mën waaye terrain bi am ñi ko moom nag est-ce que li ngeen di def ci suuf sa est-ce que di ngeen ko def ci gazon yi.
non mais au contraire ñun ñooy sportif yi kay ci tournoi bi ñoo ko war a jël ah. kay ñeneen ñi ay woykat xale yi dañoo oyof de. football ak lutte bokkul. en fait mais bëre lutte moo gën a jege football wala boog. moo gën a jege fecc moo gën a jege way moo gën a tooñu ma fecckat yi rek quoi. kon fi mu ne nii mu ngi tendance équipe Faramare ni wala balaa go se. non xam nga ñun xamante nañ xëy na tey lañ war a football fii mais yàgg nañ football. fu leen jàpp tànc leen tànc yu métti mais dañ leen di def comme lawoon fawoon rek ah. yéen sélection mbër yi ci lan ngeen basé wu. ci lan lañ basé wu. yan mbër ngeen jël yan mbër. waaw xam nga nag xam nga affaire bi dafa xaw a kii ba xam nga ba tax na ak koor gi xat bi mënoo ko yëgal mbër yëpp ak ñoom seen xam nga dañ ko yëgal mbër yi ñu gën a jege ak yooyu noonu xam nga day équipe bu baax rek. Modou Lo dina sekk ci terrain bi wala du sekk ci terrain bi. ah seetaan leen rek. mais actuellement dafa mel ni beneen Modou Lo lañ gis ne kii sekkewul de. fi bi ñu gis biñ day toogal nii sekkewul loolu daal yéen a ko gis quoi ba day sekk ak yooyu xamu dara gars yi ma koy giñ rek. mais benn butéel dugaale wu ci terrain bi benn butéel dugaale wu. ay keneen xanaa. xaar sax ba xaar gis ndox simple. mais gis nañu saako xar foofu fay biñ koy diri Fifita bi muy dugg si gis nañu am na ñu jiitu daal di gàddu saako maa ko gis Nabou yaa gis yow jël nañ image yi ñu ci bu dugul Fifita ci koor rek nekk de loo ciy wax na wóor. mais fi mu ne nii tey dafa mel ni Faramare da ngeen leen xoo ndax ñoom tamit tey dañoo ñoo xaw a loo Modou Lo la non xanaa dóor yu métti rek incha allah loolu lañ indaale. ñëw ma dugal 2 bi xam nga jox yeen gars yi ci des quoi. mais Modou par rapport ak sa image fu mu toll. nga nekk nit koo xamante ne en général mbër yi dañuy bëgg di làkkatu mais dañoo gis nga am simplicité. ak wàcc sa bopp ñëw ci terrain bi ñëpp dar la gisuñ sa benn garde corps gisuñ dara. lan moo waral loolu ci. non man ma garde corps ah man c'est comme ça ni laay kii chaque fois te xam nga sar bi ca làmb ji la yem pour man quoi mais bu ñu génnee xam nga. c'est important. xam nga waaw nit simple da ngay attaqué wala da ngay cogné wala la. ñett yëpp sa tànk sa koñ et sa geñ ñett yëpp la ñuy def incha allah. ban poste gars yi nee nañ ban poste ngay joué. non man attaquant dugal rek laay def. waaw dégg naa dugal rek ngay def. ah oui ci terrain bi. ci terrain bi. nay leer nga ni lu muy def. non dégg naa dugal rek lay def. yow nga ni ko. waaw non buteur laa moom. wax dëgg yàlla waaw da ngay dugal rek. waaw. ci fan. waaw lu ci terrain la nekk suñu imam bi yow. Papis lu mu wax Fifita Papis lu mu wax Fifita. Fifita Papis lu mu wax. nee na ñu bàyyi imam bi. dañu génn ci kaw léegi parce que dañu daje ak yow mais diggante Ama ak Boy Niang Modou kan la ci nar a non dañu wax nag tey terrain moo ñu fi ni match bi duñu war ba ngoon nag nekk bi di dafa tey affaire lamb ak yooyu instant dañ ko stand by ko xam nga wax ci actualité bi bu jàllee après ñu ne ci leneen incha allah ah non ñoom nam nañ ma maa leen raw lool encore di ci profiter encore rek di baal ñu baax di baal ñu baax di wax yàlla nañu yàlla boole baal te koor yi ñu fekkee at yu bëree bëri daal. d'accord comme nag ngoo wax ci Ama wala ci Boy Niang léegi nag di nga wax ci li nga xam ne moom moo di actualité parce que gis nañu politique bi ci réew mi mu ngi daal di commencer dégénérer jeunes yi tamit ñu ngi ci biir waaye tamit jamono ci li ñuy gis duñ ne mosuñu ko gis ci réew mi mais dafa daal di jéggi dayoo en tant que porteur de voix looy wax ci loolu. li ñuy wax waxaat lay doon rek parce que wax nañ ci jotaay yu bëri ay citoyens lañ nekk ci dëkk bi. amaana suñu waxee benn nit sax dégluñu ba tax na lépp luy actualité ci réew mi rek dafa ñu ñor ñu wax ci comme ni ñu koy waxee chaque fois rek politique la jangante moo fi musul yomb mais nag am na yoo xam ne day jéggi dayoo te li may wax chaque fois rek réew mi Sénégal ku ko xam wax pays de la teranga tey ñii daw di ñëw fii ñëpp jàmm stabilité dëkk bi moo tax ñu fii ñëw moo tax xanaa am na loo xam ne bu ko kenn yàq li may wax utum réew jarul xiiroo jarul ngaayoo parce que waxam ne yàlla moom moo joxe nguur doo sonn qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa yàlla moom moo joxe nguur moo yéeg koo neex de wàcce koo neex ba tax na politique la nañ ko rafetal nañu rafetal ku yàlla dogal nguur ci jëwam da koy jot àla kul yàlla ba tax na daal na rafet ñoom it neen la ñoo nekk seen biir Sénégal la tey dañu ñëw fekk fi Sénégal ci jàmm ku demaat dañ koy bàyyi ci jàmm it yàlla na jàmm sax Sénégal xam amiin waay coowal neef yi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di dégg la plupart ñu ne ay lutteurs la ñuy nekk ñoom ñooy daal di demaat ñu leen di fay ñuy nekk ay neef yi ñu bëri di ko métti loolu yow en tant que lutteur professionnel looy wax ci loolu. li may wax chaque fois rek
tey moo nervi lu ñu créé la nervi amul. man loolu laa gëm amul. mais ñu ngi koy gis. mais ñan ñooy nervi. mais la plupart ñu ne c'est des lutteurs. non dañuy wax tey ñu bari ñiy dem de sécuriser production yi. dem na dañu def formation am seen diplôme. mën na nekk ay lutteurs mën na nekk ay bodybuilding mën na nekk ñeneen ak ñeneen. mais dañu entraîner def formation am seen diplôme professionnel. dem pour sécurité. tey boo solee beneen tenue bu dul police wala gendarme ñu ne nervi nga kon xanaa ñëpp ay nervi lañ. dama lay wax loolu bu dee loolu lañ tuddee nervi comme man nañ mos a jaar sa nervi. que man liggéey naa kuut comme sécurité. ñun ba ñu nekk rek énergie tey doon na am ay politiciens yi sax dañuy dem seen gox wala yooyu noonu jël ñu comme sécurité dañu fay. ñu dem. lii dafa am kii bàyyi ba mu pare. nervi man gëm naa ne man moo nervi existé wul gars yi ñëw fi bëgg a créer ay nervi. lan moo tax lu jóg rek ñu ne mbër. kon ñuy ànd ak pouvoir ak opposition ak ñeneen ak ñeneen ñëpp kon ñoom ñëpp am ay nervi bu dee leen la tuddee nervi parce que chaque jour nga gis ñuy ànd ak ñoom ñu solo tenue gendarme wala police ànd ak ñoom bu dee tudd nervi kon ñun ñëpp ay nervi la mais sax loolu amul existé wul mooy li ma la wax rek ñoom dañ ko yor man dama ci xam ñu bari ci nga xam ni ay du benn du ñaatu ñett te damay ànd ak ñoom sax bu may dem signature yu bari dama leen di jël fay ñu ànd ak man dañu entraîné ba taxaw ñii ay mbër lañ mais dañu def formation sécurité ñu fay leen am seen i diplôme tey su may déplacé wala fenn yi da ngay leen di fay ñu ànd ak yow dem daan doole la. mais bu ñu tax xam nga diaboliser ñenn nit rek ay mbëree def nii wala ay gros bras ñooy def nervi non non foog naa ne benn nit bu am xel yow kenn mënu la fay ba nga jàkkaarloog sa askan say rakk say ji bokk sa jarbaat sa mag nga ne da nga xeex ak ñoom non non loolu amul. mais est-ce que du seen doxalin moo tax sénégalais yëpp leen à tout moment su coow amee rek ñu ne lutteurs yi la. non. parce que Olof Ndiaye nee na bu ñu yebee nit ca doxalin bala. politique gu Sénégal moo commencé salté du ma wax sax. du sax politique bi rek Sénégal de manière générale ci lépp. maanaam léegi toog sa ginnaaw tablette wala toog sa xam nga live di yàq nit ay wala ay nit yu la neex loolu dafa yomb. xam la ki nga yàq deram amaana gënoo ko. tout à fait. j'ai compris mais xam nga toog sa ginnaaw tablette rek di wax nii mbëri wala léeg-léeg non li may wax chaque fois encore ñee ñu def formation la ñu entraîné xam la am seen i diplôme di dem ñu leen di fay ñu sécuriser tey man mi dama lay wax tey yow supposons ma ànd ak yow nga fay ma mooy sécurité tey ku bëgg a dar sa kaw man du ma la défendre waaye léegi boo défendre ñu ne moo nervi bi existé wul man loolu laa gëm quoi man sama gis d'accord mais coowal Dof Ndeye jamono ji tamit mu ngi daal di lëmbe réew mi en tant que porteur de voix bi ñu ko déggee nu mu la def waa di wax rek lépp day dem yéen tamit xam nga da ngeen ci am yéen pas de responsabilité lu ñëw ñu jox ñu ah comme ni ngeen di waxee mbër xam nga lu ñëw ñu dugal ci mbër ak ñoom seen mais tam noonu ñun suñu doom day ngeen ñoo far mais da ngeen ci am part de responsabilité bu rëy parce que tey coow maanaam sàppare ci baax fay coow moo gën taa coow yéen ñu ëpp ci yéen tooñ ma ne nag sax ni ma xara tey fu am benn coow lu ndaw ku nekk tas mais ñun dañuy informé ah mais dama lay wax xam nga ñuy wax informé mën na journaliste négatif comme mën na positif déggoo ma ne ko éthique ak déontologie la ñu wax tey nga dem nit wax li nga xam ne tey amaana jaaduwul pour nga génne ko tout à fait maanaam éthique bi nga am ak déontologie bi mën na tax nga jël tege na lay wala nga dem jël nit mu saaga nit wala mu xas di sam la yow loolu boo ko xooleen sa bopp xam ni yow tey buñ la ko defoon wala def ko ku la jege du la neex dina tax nga jël image boobu jël teg ko fële ndax éthique ak déontologie ba tax na lépp la rek affaire bi moom ñëpp a ci ku nekk am na ci. mais yëg nga ne parfois dañuy xaw a teg éthique ak déontologie daal di sensibiliser mooy que ni parfois nit def leen yoo xam ne mënoo ko bañ a wane foog nga wane ko. ñeneen ñu mën ci defaru. xam nga lu may seraan man rek laa mën a juger lu may seraan di ko gis ci teg bët. loolu rek laa mën a. mais gisoo ne réew mi ñoo soxla lool. non réew mi soxlawul defante soxlawul xasante soxlawul saagante. tey coow li may wax chaque fois lu koy fay moo gën di koy taal chaque fois tey nga xam ne fii am na coow boo fa demee jël wax dina am engouement xam nga non pour nag jaay sa site wala yoon rek jarul yéen nii jarul teg fii xas nit ñoo koy def wala TikTok mais ñu ci bëri sax ñoo lay woo pour wax la loolu yéen borom micro yi tamit bari nañ ci de non en général TikTokeur yeeg YouTube yow ñun yor suñuy bët di seraan ay Modou Lo boo amoon benn message booy lancer jeunesse bi instant yi benn message la war a doon. waaw li may lancé muy chaque fois rek nañu jéemaat takkaat ndëgg bu baax a baax jéem a dem dóori waar loolu moo jiitu. c'est important. xam nga tey gëwuma
jeune bu nelawoo benn heure bii dem toog ci bopp koñ bi sam la taal ataaya wala teg café te naan dëkk bi neexul non kooku dëkk bi du mës a neex ci moom parce que yàlla sax sababu la wax ñu dem sababu lu ji bu dem ci poche dara dëgg bi tamit ku nekk comme ni nga ko waxee xaw na métti te tey ñi yàlla jiital ci bopp réew mi mooy gouvernement dama koy wax chaque fois war nañu gis waat ndaw bi baax a baax parce que Sénégal bu ñu waxee ndaw yi ñoo fépp tout à fait su ma juumul 75% de population ay jeunes lañu tout à fait ba tax na war nañu am ay programme yu rëy pour jeunesse bi jeunesse bi gën a gis boppam ci dëkkuwaay li may wax rek gis nga tey politiciens yi woote gars yi di jóg di def yooyu li ci bari amaana politique intéressé wu leen mais ay jeunes yu frustré wu leen xam la tey nekk ci réew isam la mënuloo sa bopp lu bari loolu dafa métti. mais lan mooy solution bi ci loolu. waaw mooy li may wax rek état gën a jóg gars yi ñoo ngi ci di def ay jéego mais ñu gën a taxaw comme lu ëpp suñu réew ay ndaw lañ ñoom ay programme yu bari pour ndaw yi am métier jéem a dem liggéey ndaw yi tamit ñu moytu jotaay yi wala grand place rek yooyu da lay yoon jox li may wax chaque fois da ngay gis ko toog croiser le bras di wax ay tukki la bët dama lay wax nii ngay def fii nii boo ci tukkee tamit du dem parce que boo tàmmee lu nooy fii boo demee fee tamit day metti mais boo tàmmee fii liggéey fay doy waar foo dem dañ ciy mën a génn c'est important ba tax na ndaw yi ñoo ngi leen di soñu ñoom it xam nga ñu gën a jóg mais Fifi xam ne ñooy yor réew bi opposant la wala pouvoir mais ci biir loolu en tant que roi des arènes ñu ngi dégg coowal Ada Fass bi mu takkee ñaareel coowal supporter yeeg ak ki nga xam ne moo di lutteur am est-ce que fi lamb tollu tey supporter war na mën a décider ci place su mbërëm nag bu yàggee ngeen def émission de dañu waroon ñëw pour mais ça fait occasion bi la dañuy profiter rek waaw mais d'abord dama koy encourager comme am roi des arènes yombul dañ koy encourager d'abord xam nga parce que coow yi bañ ko déggee vraiment am nañ lu ñu métti lool mais tamit dañuy comprendre tey xëy na xale la xale da ko jàpp bu dee ay takk soxna ak yooyu moom loolu private am la te jullit la am na droit gis nga takk ñeenti soxna moo gën day firi taxawaalu mais est-ce que teelul ci début carrière am la nekk moom moo la gën a xam boppam moo ñu gën a xam boppam d'accord gisam la tey lu mu def ba takk soxna bu bëgg soxna takk soxna kenn du ci xanis kenn du ci def ni dara pour man quoi góor la takk soxna moo gën sa waay buntu bu ne wala koñ bu ne nga ne fa naam dara waaw la déet loolu private am la mais parfois mbër du reculer mais def li comme sam yi wax tey lu ma wax waa goo xam nga tey nu ñu doxalee du ma ko rafetlu parce que seen nit la tey lu mu métti ñoom ñoo ci gën a am chaque fois mu ngi leen indil ay ndam di leen indil leneen tey bu defee li nga xam ne naka sul noonu waxtaanu néeg am na mais du génn rek xam nga acharné wu nii xam nga ne ci réseaux sociaux yi xam nga maanaam di ko yàq loo xam ne mel ne dara mosul baax seen diggante àdduna ko noonu nit day juum ay mais nit est-ce que du xër rek parce que tamit quoi qu'on puisse dire mbër mënut a dem sans supporter am parfois est-ce que mbër jotul mu bàyyi bëgg-bëggam topp supporter li may wax chaque fois rek boo dégloo ñu ci bari rek ñuy wax da ngay xam ne ñi dañ ko bëgg te tey gëm naa ne bu jigaatoon ci lay ëpp mbooloo pour man ñuy wax ñëpp di ko kii bari boo déggee ni ñuy waxee waxu comme ni nga wax waxu xër la li ma gis man si seen kanam ñu ko bëgg lañu tout à fait mais erreur est humaine waaw erreur est humaine est-ce que war nañ mën a xaar Modou Lo nekk ministre des sports pourquoi pas dans la vie tout est possible waaye ministre des sports sax naw dafa ko président nga ministre des sports mais pourquoi pas oui ku mën a nekk roi des arènes war a mën a jiite réew waaw li may wax moom lu yàlla bind ci jëwu nit ala kulli haal moom am na ba pare live bi résumé la rek ci ñun mais yàlla noppi naak ñun li gën ci ñun yàlla nañ ko yàlla defal allahumma amiin waaw gën ci réew mi yëpp incha allah allahumma amiin merci beaucoup ci accordé bi nga xam ne accordé nga ñu ko interview bi c'était pas du tout évident mais def na dafa am benn jëye boo xam ne comme am nañ habitude saa yu ñuy wax comme ni nga wax actualité bu amee dara ci dëkk bi muy lu tuuse ñëpp dañ ci wax fan yi dañu gisoon ay xeex yu metti diggante Kayar ak Mboro mooy suñu mbokku lébu yi xam nga di leen waxaat rek dans la vie surtout koor gi ñu nekk àdduna dal da cee baax te ñoom ñoo bokk liggéey bi bokk géej gi maanaam lépp nañ ko teg di ko waxtaanee dégg naa nag am na ku ci génn àdduna sax ñu ngi koy jaale ay mbokam di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana ci barki weeru koor gi di leen wax ñoom nag ñu jéem a def jàmm rek parce que jàmm daal ci la lépp xaj c'est important vraiment merci beaucoup Aïcha ñu xaar match bi ba xam mbëri li ñuy joxe ak artistes yi merci beaucoup